di jaar di remercier bu baax a baax sëñ Aliou Thiam soxna yooyu tamit ñi ngi leen di nuyu ñi nga xam ne dañoo ñëw fekk si sëñ Aliou Thiam mi ci bësam bi nga xam ne yàgg na koo def yàgg ma koo yëgal chaque jour su ma ko yëgalee rek mu yónnee waaye bii nag moom dañu moom dama bëgg nga teew man ko samedi bu jot day damay liggéeyi guddi ca rajo ba waaye samedi bii dama ñaan permission pour mën a toog fii fekke lii di nuyu Baye Thierno Boy ah Thierno Boy waaw ñu ngi koy ziar bu baax di ziar tamit sunu Baye Moussa Sam Aliou nee naa ko da ngaa doot waane waaye man meer dama bëgg nga bàyyi ma ak Baye Moussa wax naa la ko ci kër ga man meer li may waajal Baye Moussa bi su ma ca eggee waa dëkk bépp dañu xam ni Baye Moussa am na njariñ ci dëkk bii àll bi ñu ngi koy gërëm fépp ci àll Touba ak Mbàkke Jurbel man nitu média laa nit ku baax ci dëkk bi ak looy def ci réew mi rek man dama koy yëg waaye du yàgg dara Baye Moussa dinaa ko wane ba Sénégal gépp xam ni kan xam li muy liggéey ci dëkk bii naan jaasi kenn du ko njëkk ci mbaram dafa am liggéey bu ñuy liggéey ci mairie ba te pareeguñu waaye su na paree ci Baye Moussa laa jëm si te liggéey boobu lépp ci Baye Moussa ñi mel ni moom ti dëkk ci dëkk bi la Aliou Thiam day yor ab baasam rek ni day sargal Ndoye Bane wala mu yoru baasam rek ni day sargal doomi Ousseynou Diagne ji yaru ju baax ju mën a jàng ji car macha allah wala yoru Abdou Ndoye toog fee rek ni damay sargal sunu chef de quartier waaye maire moo représenté président de la république ci dëkk war na maa mën a toog xool dëkk ba ña fa am njariñ mu teg leen ci télé bi fii ci dëkk bi woo waa dëkk bépp daan ni kii lii ak lii lay def ay ati gi nii mu ko di ko def wane ko wane liggéeyam yëkkati ko ba ñëpp xam kii ban importance la am ci dëkk bi Baye Moussa mii daa bokk ca ñooña Baye Jibi Jaañ moom parent lu mu deful ci réew mi amul waaye lu mu deful pirit amul te pir duñuy faral di yëkkati suñuy nit ñu am valeur moo tax ma jël hôpital bi gën a rëy Pire tudde ko Baye Jibi Jaañ moom parent matul ñetti weer sunu borom jël ko moo tax sunu nit yu baax yi sunu nit yu am valeur yi ñun dañ leen di war di sargal di leen yëkkati li Aliou Thiam def baax na waaye su ko institution bi defee muy maire bi ca la gën a baaxee te ci liggéey boobu laa nekk muy moom mii ma fekk ko yàggoo fekk fii ci Kawsara taalibe Serigne Touba laa taalibe sëñ Bass Abdou Khadre laa bu wér waaye ma ne ko man de Kawsara gi liggéey boo fiy def bëgguma ko ma ci ëppale ma nekk maire ak ma ñàkk koo ne parce que wax dëgg yàlla li muy wut ci sëñ Touba moom Baye Moussa man moom laa ciy wut te moom ab buntu la pour ma am ko moom mi buntu la comme ni nga ko waxee rek ba nga demee ci sëñ Moustapha Guèye mën nañ ci lim ñu bare Baye Moussa mii sëñ Moustapha Guèye bari nañ ci dëkk bi waaye moom mii soo xoolee ab taalibeem gisoo taalibeem buy tux yamba gisoo taalibeem buy naan sàngara gisoo taalibeem buy taxawalu ay taalibe professeur ki enseignant ki ay chauffeur taalibeem boo gis am na métier fan yee passé dama fee woppoon weer ma tane gu ndaw ma ñëw Pire jékki-jékki toog maire ba rek ni damay jékki-jékki rek ni damay seeti Baye Moussa jóge maire balaa jóge dox ba fii ñëw ci ëtt bi woolu ko mu ni mu woo taalibe yi dajale ñëw man naan ci café gi yéey ci gerte gi dem yëguk tan ma woote téléphone ni ko nee leen Baye Moussa mu yónnee ma ci gerte gi café gi ndax wér na mi ngi ni mu yónnee ma ay bilangu café yónnee ma gerte ma ciy xëy di ci yëy di naan ci café gi ba ni cooj Baye Moussa loolu moom dama ni woon naa la ko wax
waaw café gi moom xam naa ne suba laay dem wala ginnaaw suba waaye bëgg naa cee yóbbuwaat fu ma dem mën na ma fa jënde café caaf am na fu ne waaye café ak Baye Moussa ak caafaa moom ma saf waaw man daal Abdou Ndoye sëñ Abo mi ngi eski na sëñ Abo Mbàkke sëñ Abo li naan montre yu baax yëpp bu bokk heure tey bi ñu indee añ ba nee naa ko sëñ Abo nga yóbbul añ ak sëñ Moustapha Guèye ak Baye Moussa ñooñu nga yóbbul añ ñett ñooñu la daan yóbbul añ man mi la ca yokk muy ñeent la ma la wax ci am sëñ Abo yëg nga dégg nga ko bis bu ne ñoo ngi déggoo lépp lu ma nekk ci dëkk bi xam na ko waaye Baye Moussa mii dama bëgg képp kuy doomu dëkk bi ñu gën koo bàyyi xel liggéey bi muy liggéeyal sëñ Touba waa dëkk bi jàppale ko ci côté ku nit ku nekk ak côté ba nga ko mën a jàppale man de wax dëgg yàlla man sopp naa ko bëgg naa ko te lépp lu ñuy liggéey ci kër gi bëgg naa man ma koy yëg di ca bokk ndax li muy wut ci sëñ bi laay wut waaw ngërëm lay wut ci sëñ bi moom am na ngërëm li xanaa day dolli waaye ñun ñi nga xam ne dañoo desee am ngërëm dañ koy jaareel ci moom rek pour mën a am ngërëmu sëñ Touba te dafa bari ay taalibeem yoo xam ni samay nit lañu sopp ma lool moom lu ma def ci Kawsara rek automatiquement sama téléphone bi du arrêt fu ne lañ may woowee ci àdduna ba su ma jaaree ziar ko rek ba nit ñi foto ñu ba nit ñi gis ko fu ne lañ may woowee ci àdduna bi ci laa xam ni kii kat saf na nit ñi te li may wax soo yoree ay taalibe yoo xam ne gisoo leen ñu tux gisoo leen ñu naan taxawaaluwuñu respecté nañ leen ci dëkk bi kenn ku nekk yor sa métier di liggéey soo wàccee dem ca daara ja jàng say xasida wala nga yëkkati say laa ilaaha illallah ba maq tooy xib dem tëddi xëy suba nga dem liggéey man ne loolu laa ko xamal waaw ñoom ñëpp donc daal ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér waaw ñu yàgg fi lool te wér man day def naa la sama kilifa man ndax dëgg yàlla fu ma toogee laaj la Abdou Ndoye mii ñun ma nga fa moo ma deful dara doxantu ñëw fii naan café yéey ci gerte gi dem ndax ndakaaru wóorul toog ndakaaru rek wóorul day baax léeg-léeg nga jaar seeti sëñ Abo wala nga seeti sëñ Sidi Mbacke wala nga jaar ci sëñ Moustapha Guèye wala nga jaar ci Kawsara naan café yéey gerte dellu ndakaaru man daal loolu mooy sama gàllaaj yéen ñi nag maa ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla bàyyi ak sëñ bi ba wax dëgg yàlla ngeen mën ko di jàppale bu baax yàlla na leen seen Touba fay ci liggéey bi ngeen di liggéeyal sëñ sunu sëriñ bii nga xam ne wax dëgg yàlla léppam rafet na ñu ngi leen sant di leen gërëm waaye nag sa doom ji mënuma cee bañ a wax sëñ Aliou xale la sama rakk la sama lépp la waaye man moo ma bëggal boppam. Modou Thiam ñoo bokk ndey te Modou yéen a bokkoon école. waaw Modou Thiam waaw waaye moom dafa maa bëggal boppam final dafa amoon fee ca terrain ba mu ñëw fa ànd ak soxnaam moom mi ma defee ne nan lay def mu yorum mbuus jox ma ko ni ma sa cadeau la ma dem teppi cadeau bi muy lii ma sol nii moom laa tabaski bañ ma ko joxe tabaski des une semaine ñu may lépp tisi xam nga su doon keneen lay tepp rek dem ñawli ji ko wala mu maye ji ko man lu ma doomu pir may du ma ko may keneen ma dem ñawlu ko sol ko tabaski dem Dakar jullikaay jullee ko yóbbu ko ca télé ba ñëpp gis ko mu ni day safar man ko mbub ma tisi ba ma joxoon ñëw naa ko moom laay sol wax sa mbokk yi ne yaa ma xottil tabaski Aliou Thiam moo xottil monsieur le maire tabaski. ñàkk mbubu taxul mu xottil la nag. waaw ñàkk mbubu taxul mu xottil ma mais moom xale bu xam teraanga civilisé am personnalité am fulla am fayda moo tax ma ñëw fii toog fii ñaan permission ni leen daa am sama ngóor suy def safar te kam fay sargal di sa day sama sëriñ man mënumaa bañ a fanaan Pire tey ñu may ma permission ma toog sëñ Badar nii la noonu la mel ku baax la ku yiw la ku sell la journée Badar yëpp da daan fekk may liggéeyi mais dama daan ñaan permission bañ may ma ko ma dem fanaan ca Badar ga Badar gi passé dafa fekkoon ma tëdd tawat ma yabale mais ñoom ñii même génération loon ñi ku ci xewle dara ma yëg ko man maay ñëwal sama bopp parce que ay xale lañ yoo xam dañ maa jox bopp di ma jàppale ci lépp lu ma ne te kenn déggu leen ci loo xam ne yu ñàkk fay la suñ leen doon dégg ci yu kenn xamul suñ ma wooyee du ma fa teew wala dama yebal Abdou Ndioye mu ñaaw mi mu teewal ma fa
donc daal maa ngi koy ñaanal yàlla na ko fi yàlla bàyyi bu baax a baax yàlla yokk wërsëg yi ba mu mën la di mën a jàppale njabootam jàppale waajuram jàppale dëkk bi te mi ngi jàppale dëkk bi ci lu ne maa ngi koy suivre lépp lu muy def ci dëkk bi maa ngi koy suivre su jaaroon ci weneen yoon ma woo ko yedd ko génn bàyyiwu ko ma ba ko ndax man yaag sama waajur góor la woon waaye maa ngi moom la waaye donc daal maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax di wax rek ngeen ñaanal ñu safar gii di ñëwaat dina fekk élection yi passé ngeen ñaanal ma gañawaat gaa yi ñëw toogaat fii ñu safar ko jërë ngeen jëf alhamdulilah mat na ba pare waaw